asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme OBS Studio vidéo numéro 6 ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo numéro 6 bi nag ci lan la ñuy ñëw nan ngay utiliser sa téléphone mu mën a remplacer sa webcam loolu nag xam nga am na avantage yu bëri waa ñaar rek lañ ciy cité yoo xam ne mooy ñaar yi ci gën a fës muy ban bi si njëkk mooy su fekkee sa ordinateur dafa amul webcam ba léegi mën nga def direct yow di génn utiliser li nga xam ne moom mooy sa téléphone su fekkee sa ordinateur am na webcam mais webcam bi amul doole image bi leerul mën nga utiliser sa téléphone bu dee sa téléphone moo ko ëpp doole pour image bi gën a mën a leer ñaar yooyu avantage yu majeur la. troisième avantage bi mooy boo utiliser sa téléphone comme webcam maanaam day am mobilité bi mooy nekkul rek xam nga webcam bi moom dañ ko incrusté ci ordinateur bi. ce qui fait que fi ordinateur bi jublu kase la mën a filmer bu amee lu génnul yow yaay pousse si bu dee sa bopp dafa dagg yaay wàcc tuuti pour sa bopp génn bu dee da ngaa dem droite yaay pousse si gauche yow sa bopp bu dee téléphone bi nag téléphone bi ngay pousse ni nga ko bëggee manipuler ko ni nga ko bëggee mën nga filmer lu la neex ci environnement bi nga nekk utiliser sa ordinateur ak OBS ak sa téléphone voilà avantage yu mag a mag la loolu am ndax dafa am maanaam da ngay am liberté li nga bëgg a génn mooy génn comprendre nga par rapport ak webcam moom dafa limité. léegi nag loolu dañuy utiliser benn application bu efficace pour loolu application nag heureusement maanaam mën na installé wu ci Windows mën na installé wu ci Mac mën na installé wu ci li nga xam mooy Android mën na installé wu tam ci iOS comprendre nga voilà. léegi lu ñuy def dañuy dem ci site bi nga xamante ni moom moo ñuy dimbali pour ñu installer li nga xam ne moom mooy logiciel yooyu wala application yooyu léegi dañuy dem ci Irwin la ñuy dem voilà you know site bu tudd Irwin nag moom mooy logiciel bi mooy application bi voilà mooy bu lay jëriñ nga mën a am webcam bu efficace ci li nga xamante ni moom mooy sa ordinateur utiliser sa téléphone te li ci gën a neex mooy du soxla ngay utiliser câble voilà moo tax man la day am liberté maanaam téléphone bi mooy nekk webcam ba pare te téléphone bi soxlawul ngay utiliser câble da nga koy yor di ko manipuler nu mu la neexee sans dara voilà comprendre nga léegi nag. boo ñëwee ci site bi lien site bi mi ngi ci suuf vidéo bi Irwin waaw mi ngi ci suufu description vidéo mooy lien bi ngay njëkk a jot léegi logiciel bi da nga koy télécharger installer ko ci sa ordinateur su dee da nga yor Windows fii ngay cliquer maanaam fii ngay cliquer pour installer ko ci sa ordinateur su dee da nga yor Mac ordinateur Mac nga yor fii ngay cliquer pour installer li nga mooy logiciel bi sa ordinateur waaw installer nañ ko ba pare dañ leen ko woon après su dee nag da nga yor Ubuntu beneen programme bu bees la moom itam fii ngay cliquer ñu bari na xam naa yoruñu ko mais comme bind nañ ko fi ñu waxaale ko rek voilà léegi bu fekkee nag léegi da nga koy utiliser ci li nga xamante ni moom mooy sa téléphone mun nga cliquer fii nga utiliser ko ji nga Google Play boo demee ci Google Play bu dee Android nga yore nga cliquer fii nga installer ko léegi tamit bu dee da nga yor nu mu tuuti dafa feeñul fii xamul lu tax mu dem mais fii la war a feeñ gis nga boo tegee muy génn xaar ñu rafraîchir page bi voilà su dee da nga yor iPhone mi ngi nii ci suuf fii lay feeñ nga cliquer fii nga dem installer ko sa iPhone léegi tam mën nga dugg nag ci sa téléphone nga dem ci Play Store nga rechercher ko fii mën nga dem ci sa téléphone nga dem ci App Store nga rechercher ko tur bi Irwin webcam voilà nga installer ko sa téléphone parce que daa war a am ci ordinateur bi ak ci téléphone pour mu dox am nag benn détail bu am solo bu ci am tamit muy il faut mu nekk téléphone bi ak ordinateur bi ci même connexion bi lañ connecté wu bu dee par exemple données mobile la il faut mu nekk kon bu dee données mobile ngay defee direct bi day nekk données mobile téléphone bi ci même données mobile la nga partage ci ordinateur bi su dee wifi la wifi bi ordinateur bi connecté wu wifi boobu tamit la téléphone bi war a connecté wu mooy tax mu détecté ko pour mën ko ci dugal mu nekk webcam waaw comprendre nga léegi boo ko téléchargé installé ko sa ordinateur ba pare téléchargé tam installé sa téléphone ba pare léegi ñu ñëw voilà ñu war a ñëw nag wala ni ñu koy defee léegi bu ñu wàccee ñaar yi gis nga moo ngi nii ñun installé nañ ko moo ngi nii voilà mu ngi nii daa war a am ci ordinateur bi moo tax su amee ci ordinateur mooy tax mu koy détecté pour mën a lancer affaire bi bu dee nag ci téléphone bi il faut nga ubbi ko ci téléphone bi waaw bu jot téléphone moom da ngay ubbi da ngay cliquer application bi ubbeeku su application bi ubbeekoo day def genre vidéo day fay mel ni sa caméra moo ubbeeku application bi noonu lay fonctionner boo cliquer mu ubbeeku rek day mel ni sa caméra moo ubbeeku comprendre nga voilà léegi bu application bi ubbeekoo sa téléphone léegi lan ngay def nga ñëw fii comme ni ñu ko waxee sànq benn scène mi ngi fi par défaut bu leen nga créer beneen scène bu dee scène boobu nga bëgg a def live bi léegi nga ñëw fii cliquer plus nga ñëw même chose comme beneen vidéo bi passé nga cliquer périphérique de capture
nga utal ko tur bu la neexee nga bàyyi par défaut nga def ok soo defee ok di nga indil na la sa webcam mais bu ko utiliser sa webcam léegi nga cliquer fii dina feeñ mi ngi nii si nga Irwin webcam nga cliquer léegi nag bala ngaa cliquer na nga dem ubbi ko ci téléphone ba pare léegi ñu dem ubbi ko ci téléphone parce que sinon xoola bu ñu ko cliquer te ubbi wuñ ko ci téléphone bi gis nga lim ñuy defal voilà di nga mu def looking for the phone maanaam demal nga xool sa téléphone ba xam ubbeeku na fa comprendre bien sûr léegi comme ubbeekul ci téléphone bi moo tax feeñul léegi dañuy dem ci téléphone bi léegi ñu ubbi application bi application boo ko ubbee rek dafay mel ni caméra la sa caméra lay utiliser di feeñ ubbi nañ application bi ñu xool ba xam dina ko détecter voilà détecter na ko voilà gis nga léegi ñu tourner ko pour comme version vidéo la lay filmer waaw gis nga léegi ordinateur bi yi ngay may filmer écran bi yi nga su ma ko filmer mooy génn nii voilà gis nga yaa ngi gis ni xam nga lii webcam bi munu ko webcam bi munul par exemple tey filmer la dara di génn te bi gis nga ñoo ngi filmer lu ñu neex mën na génn voilà gis nga voilà léegi su la neexee tam ba léegi nga utiliser caméra selfie bi suñu cliquer caméra selfie bi gis nga dama utiliser caméra selfie bi di nga maa ngi feeñ nii léegi su ma ko changé gis nga caméra bi si ginnaaw mu ngi feeñ su ma neexee ma tourner caméra bi nga xam ne moo nekk si ginnaaw di ci filmer sama bopp voilà mu ngi nii su ma neexee ma tourner ko filmer sama bopp voilà te day dama koy mën a contrôler waale parce que day génn si écran bi comprendre nga voilà gis nga lii mooy avantage bi mën nga ko utiliser filmer lu la neex voilà gis nga voilà j'espère que comprendre nga voilà nii lay demee léegi boo ko defee lan la ñuy def ñu def ok comme moom lañ sélectionné ñu def ok suñ defee ok gis nga ñu xëcc ko parce que résolution bu ndaw la def ba mu fees écran bi toujours daa war a fees écran bi sinon boo ko bàyyee nii nga lancer direct bi ñu ñëw fii def commencer le streaming def ok nga xool voilà mu koy détecté pour daw voilà gis nga vidéo bi ni mu écran bi li mu feeñ fii yëpp mooy feeñ fii waaw moo tax ji nga fii nga war a téye xëcc ko mu sës boo defee mu fees écran bi voilà noonu la war a demee voilà gis nga voilà di nga nii mooy ni nga xam ne noonu ngay utiliser application Irwin waaw pour mu servir la de webcam léegi bu doon da ngay def direct mais leneen nga bëgg a filmer li nga bëgg a filmer mën nga ko filmer sans mu am benn jafe-jafe voilà comprendre nga voilà kon vidéo bi du gudd foofu lay yem dinañ ñëw tamit après won la si beneen vidéo nan ngay utiliser appareil caméra pour mu nekk tamit webcam ba léegi mën na nekk tamit voilà loolu dañ la ko won kon ñu ngi lay jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw nag day ñëw ci Facebook wan la nan ngay utiliser sa webcam nii di def live bi daw Facebook comme ni ñu la ko wanee nii si YouTube waaw incha allah rabbi vidéo bii di ñëw loolu lay nekk nan ngay utiliser sa webcam def live muy daw Facebook voilà kon vidéo bi du gudd ñu ngi lay jox rendez-vous ba vidéo OBS bi di ñëw incha allah rabbi jërëjëf